ay du yam ci bopp borom. Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaar mboolem ki topp Fall 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam dañ leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen voilà. kon yaakaar naa ne Ngor jàmmaarloo gi nga xam ne dañ ko doon jàmmaarloo ak policiers yeeg takk der yi maanaam daal nga xam ni lépp rek li ko waral moo di suuf nga xam ne dañuy wax ni saa su nekk rek ay du yam ci bopp borom ndax xam nga ni Cheikh Yérim mii nga xam ne ni këram dañ ko ci doon taal nañ ko ci sax ndax dañ ko doon jàppale di ko xettali loolu c'est parce que rek mooy ay du yam ci bopp borom. waaw kër ni mu jafee nga xam ne am na ñoo xam liggéey nañ fukki at taxul ñu am kër voilà yéen nag ngeen nekk ñoo xam ne nii ay boromi tur ngeen da ngeen a am image ba pare ngeen ni nag ay boromi xam-xam ngeen kan seen wax dafa war di équilibre comme yéen ay boromi xam-xam ngeen seeni wax dafa war di équilibre ndax ndaw ñi dañoo toll foo xam ne nii benn amuñu liggéey ñaar soxla nañ kër te mënuñu koo am ba pare nag wax dëgg yàlla ngeen jël seen alal di ko pasare lu mel noonu nag wax dëgg yàlla bu amee ndaw ñi moom li ñuy def moo di fipp te bu nu fippu li ñu xam mooy sànni xeer ak a taal ndax xam nga yow wax dëgg yàlla sa kër gii ñu taal metti na mais nag da ngay xool bu baax a baax sa politique bi fan la toll parce que yow saa soo defee ay vidéo plateau boo mën a toog say vidéo day tas te bu tasee nit ñi léegi dañoo am seeni bët yor seeni nopp am seenum xel léegi nag nekkutul ko wax rek ñu gëm la nga wax dañ koy étiqueter càmbar ko bu baax a baax def ci seeni analyse loolu moo tax fi mu toll nii jamono bii ñu nekk nii képp koo xam ne borom xam-xam nga say wax boo koy wax bay boo mu doon équilibre waaw mu bañ a am fenn parparlo wala féete parce que yéen loolu waru leen parce que da ngeen a xam ne yéen da ngeen am ay bien waaw bien yooyu noonu nag yéen a ko liggéey te ba ngeen ko dalee liggéey yàgg na kon nag beneen bi ci des tamit moo di kan bàyyi leen xel loolu bu baax a baax xam ni foofu waaw xam ni kan foofu la enjeu bi toll jamono fa toll xale yi dañoo yeewu léegi daanaka mën naa ni léegi kenn mënatu leen a réeral ci ay waxe kese nii rek parce que ñoom ci seen jëmi bopp xëyuñu gontuñu en plus tamit ñu bëgg di jël seen suuf di ko nungu ci naka sudul noonu day metti espace dafa war di am réservé ay espace waxoon naa ko samay vidéo dafa war di am du question espace bu ñu gis rek dañ fa war a daaj ay kër boo demoon fu mel ni Maroc tey dafa am ay espace yooyu da nga xam da ngay wax ni mais lii nu mën a nekkee fekk ñoom ñoo ko réservé espace yooyu mën naa bañ a doon ay kër mën nañ fa dem rek dóor fa ay banc public dóor fa ay jardin nit ñi ñëw fa di fa féexlu di dindi non stress di ko dindi parce que loolu dafay am waaye fu ngeen gis espace rek bëgg faa dóori kër fu ngeen gis espace rek wax dëgg yàlla loolu moom dafa nekk loo xam ne wax dëgg yàlla dafay doy waat te gis nga xale yi léegi dañoo gaaw màgg en plus tamit xam nga espace yooyu bu ëllëgee dañ ko war a réserver suñuy doom ak suñuy sët loolu mooy problème bi Fall 94 Sénégal yi leen indil